bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin rahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin amiin barke borom Tuuba doolay Cheikh Ibra. yéen mbokki Ndiréen yëpp maa ngi leen di nuyu ci teew gi ngeen fi teew ci lu nu bokk ñun ñëpp te kenn ku ne am ci naqar kenn ku ci ne maa ngi lay mastawu saw naqar da koy mastawu sama bopp li ma ciy dolli nag mooy àdduna Sénégal gépp laay waxal bu ma génnee Sénégal li ainsi laay waxal fu nit ne te dégg maa ngi wax ak moom ci audio yii nga xam ne suñu borom dogal na ñu bon ñii dugal ko ci sunu jarbaat bi di sunu doom ndax moom day jógu la jóg rek mel nii mu mel ba muy xale la meloon nii fii ci ñun nii la fi meloon daawul sikku xool nit maama ma nga foofee yor ko dénk naa ko ba tàyyi ci li ma suñu borom may dénk naa ko maam ba tàyyi ni ko Moodu mi bàyyi leen ko xel ndax da ku nuy toroxal da ku nuy saaga na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax ba maamam bu nga jële ko fii yóbbu ko ngam mu nekk fa di jàng ba suñu borom dimbali ko mu wàcc di jàng xam-xam ba xam-xam ba jeex mu wëlbatu ku nekk foofee wut fa kër sam fa daara mbooloo ma fekk ko fa loolu ko ña ko fa fekk nag def suñu borom la lu kenn mënul dara la yàllaa ko def Moodu bu jubadi woon fii lañ ko xamee ba mu toll ci fukki atam ak juróom mu tàmbali ko wala ci ñaar fukki atam mu doxe ko nit mënta dox ci jub ba dugg ci fanweeri atam wëlbatiku naay dem ci dëgg loolu mënta ne wax leen ma li fi ne danoo sori rek waaye aw nit lañ comme yéen te xel yuy xel li comme yéen lañ yor li ngeen def dara umpul ci lu Moodu def la ki yéen ko def lool bu rendi woon nit sax yéena bu naanoon sàngara yéena bu defee nu dul noonu yéena jaxasam xelam yéena ko yàq waaye Moodu mel noonu bu meloon nii du aussi fii mu essi bu meloon nii doo si fii mu aussi ci sëñ Touba sëñ Touba yi neen la sëñ Touba rek ko ñor Cheikh Ibra ñi ni ngeen ko bëgg a takkaseel li ngeen di wax dara amu ci photo Cheikh Ibra baa ngi ca biir néegam ba kon mën leen koo jaxasee Cheikh Ibra te man mii di wax ak yéen man Cheikh Ibra lay dund man ko bàyyi Cheikh Ibra ma baal ci lu wér ñi ma dëkk ñëpp xam nañ ni man ko ba Cheikh Ibra banaal fi ma bàyyi woon damaa wax ni man sëñ Moustapha Sall mooy sama sëriñ sëñ Modou sama sëriñ waaye nag sama lépp la jëf ci bon ji ngeen ko jëf naqari noonu ba ca kanamu yàlla naqari na la yàlla naqari na sëriñ Touba ndax Moodu sëñ Touba neen la moom la dund moom la wone moo ko indi fii mu toll tey sëñ Touba rek la wone moo ko fi indi yéen ñi nga xam ne nag lu ma ko yàgg a wax yàgg ko wax yaayam du ma daaw nu ma dégg nag waaye gis nañ ko tey ndax yàgg naa leen wax ñii ko dar jàmbur yi neen la no te intérêt rek leen si indi kese waaye taal ñëpp ñi ci ëpp ak taalibe indiwu leen xamee naa taalibe maa leen ci jiitu fap te sëñ Abdou Lahad ba tey fu nu woote sëñ Touba teew naa fa xamee naa li di taalibe xamee naa li di àddina xamee naa lu bari dox naa lu bari gis naa lu bari doomu aadama nag doomu aadama rek la Moodu doomu aadama rek la yéene ko yàq yéene ko liggéey yéene ko tàngal kafe mu naan kafe ga ma xamatul fu ko àddina yéene ko toggal mu lekk togg xamatul fu àddina moo yéene ko jaxase ba xelam mépp jaxasoo jaxase nag yàgg na fi nit ñi dañoo téylu waaye jaxase lu fi yàgg la da ngay dem ci kër doom judd fa jàngu ba amee lijaasa ñu yàq ko ba mu jal ay yéreem ci digg ëtt ba de génn def yaramu neen di daw moom nag suñu borom sàngal na ko sutura ba àggal ak moom fa waaye foofu ngeen jëmoon ak moom yéen ñii ko dar te doon jàpp nit xam nga ni du ngeen di taalibe yéen bu ngeen doon di taalibe bu ngeen doxoon ba fekk sëñ bi def nii sax nit waru koo yëg kon du ngeen di taalibe xam ngeen ni te nu taalibe des na amu leen ci taalibe dara da ngeen ko doon mbubboo rek waaye amu leen ko
ndax day lu mën a xew lu ne bu fekkoon ne ay taaliba ngeen yéen bu ngeen doon nit ñi baax sax nit boo sax bu demee ba juum benn yoon war nga ko sàmm sutura ab jàmbur sax ci àll ba waxuma la koo xam ne moom nga ni moom laa yaakaar waaye yaakaaru leen ko woon dara xaalis ngeen fi doon wër du ngeen nit yi dara nii ngeen def nag métti na ndax danoo sori waaye bu ñu jigoon ngeen xam ni góor lañu bu ngeen dee bu ngeen ay jàddil ngeen di jaay bu ngeen ñëwee ci ñun ñuy dëpp maa leen gën a gudd tànk maa leen ëpp xam-xam gën leen a dëng ëpp leen tëpp lu ci waay jéem lu ne xam naa ko ndax danaa déggoon waaye bu ma déggoon barke Seera Fall kër gi dina leen ko génne yéen ñëpp bu yàgg man Baye Fall bi maa ngi wax loolu ndax wax naa ko ba tàyyi maa ngi ci fi daa takk der gi nag bu ñëwee ci togg yi maa doon waaj a xeex yi yéen ñëpp tam nag mboolem ku fi ne rek waaj na maa xeex yow damaa bëgg ngeen xàmmee mu baax lii leen jëpp nag naqaru nan ko liñ ciy dolli mooy seen jën yi bon yooyu ngeen fi indi woon ña ko defar lan ko defaree lépp bu ma ñëwee bu ngeen ma ko laajee ma wax leen ko seen ñetti dàmba ya ngeen fi def xam naa ko la ngeen ca def xam naa ko bu ma ñëwee bu ngeen ma ko laajee ma wax leen ko yow ma tàngaloon kafe nga jox ko lan ca def xam naa ko boo ñëwee boo ko laajee ma wax la ko yéen a ko jaxase ba li mu def lépp mu def ko ñun nag takku nanu nii leen jëpp yi nii fas yéene noo ñëw mboolem koo xam ne dugal nga ci loxoom dinañ la yóbbu ci yoon ndax yoon nekkalu fi kenn yoon nekkalu fi kenn menace gi ngeen ko menace dugal ko ci biirum négam nar koo rey bés ko waxloo ko loo xëy nii dara xamul lu muy wax sax maanaam sëñ Modou sax maanaam moo ko gis sax man mënumaa xàmmee ni kii Modou loolu naqar nanu xam ngeen ni sori nanu day barke Seera Fall xam ngeen ni sori nanu waaye loolu bu yaayam waxoon ba ma teew si fi di ngeen xam ni góor dina fi ñëw na fi li ngeen def nag ñaaw na waaye mënu leen ci moom dara ngeen ko mënul da ngeen di jéem rek day ñaaw rek waaye mënu leen ci moom dara ndax suñu borom ba mu ko wàccee am na lu mu def ci moom te li mu def ci moom ba kër muy dugg pa sikki sàkk amu ci suba gaabu lay xëy nan fa tase bu fekkee am nga fit yow xam na nga déglu audio yi te boo amul fit ñu tase gaabu wala foo nekk fekk la bool foo ne ñu fekk la fa da ngeen di ni ci dara wër ko tibb alalam ji yéen ñii ñaanal na leen ñu tukki ñii ñaanal leen ñu yor ma faj seeni soxla ba mag amul lenn lu ngeen ko war a defee lu yoosi pompaloo ko yéen a bon yéen a yées man foofu laa ci yem sax ndax man bu ma waxee dinaa wax ba wax loo xam ne nii ma xawma lu mu doon ci àddina xam naa daal métti nan ko naqari nanu lool ba ca kan mu yàlla barkeb Seera Fall lu nu naqari la waaye nag sori rek moo ma ci jaaxal man de bu ma ko teeloon a yëg du demee nii mu demee yéen ñooñu de kon bu ngeen ñëwee kër gi kenn du fi dugg te nag bu jàllee di ngeen xam ni lii ma leen di wax man ci man la ne man daay takk saa kër sax ba ko ñëw ci kër gi dëkk fi incha allah baye bu ngeen xam loolu damay ba sama kër ñëw dëkk si kër gi ñëw dëkk si kër gi ndax lu ma leen yàgg a wax le wax naa ko ndeyam ba tàyyi ay yoon wax naa ko nee naa ko ñii ko wër jàmm rek ko wër intérêt rek lañ ko toppee waaye waruñ ko leen loolu am na bu wér keneen ku ci am loo am soxla loo